mbirum Barbi Sarr nag xanaa ay bakkan des ci ngeen jiiñ Sonko ne moom moo nekk képp ku dee sa yaay juraat mel ni ñun ñu leen di déglu ñun daal ay paxu duus lañ yor quoi lu ñëw rek ñu encaissé gars yi ñooy toog ñëpp gis midi jot na jant ne fàng ñoom ñu ni non du jant weer la te ñëpp dañoo war a wax par force ni weer la loolu la ñuy wax vision unique benn gis-gis képp ñu war koo imposer nag bànni aadama en tout cas peuple bi yàlla sàkk ngeen taxaw temm ni jël bakken jaral na leen ko jël leen ba doyal ku dee sa borom sàkkaat àddina jaar jàll képp la buñ ñu wanoon seconde ca fa ñu jóge war fa dellu billaay di ngeen xam ni àddina bii matul sax xef ak xippi ci atum lëmb ay richesse am naataangeem takkandeeru mbalit la mais vraiment l'homme est inconscient waaye allez-y you got guns and bullets bu dee ñàmbaar dëgg mooy rey sa askan faaya jàmm la ñu bëgg wate ko naam ci réew mi yéen ngeen yor doole ak ay nit yu leen mën a jëlal bakken te doo leen sax génn seen kër yi doole daal neex na ku fàtte nag ni doole dëgg yàlla képp lu la neex defal bés a ngi ñëw en tout cas even a child can take a life by pulling a trigger yomb na torop rey doomu aadama loolu du ndam du njàmbaar meen créé ay Rambo yónni seeni Terminator ñun lu ñu dugal ci foos yi tey ci guddi taxuñoo jug lu suñu sët ak sëtaat yi war a dundee ëllëg loolu moo tax ñuy jaay suñuy bakken tey suñu gaal gii kenn du ko suuxal ci ay caaxaan à bon entendeur